génné ci histoire mère soxna xam nga nu mu démé limu dundu yépp yépp nu mu metté fi mu jaar yépp ben pa bandi mu tuddu guerrier moko tek té suma djoubul ki domam la guerrier mo éliminer suñu pape kon tay ñi éliminer domam ay pour ay dent pour dent bo yow laaj dama deugar bop dina la nok sax ndax nga tecc gemign julé fi ñewu pour ay wax yow bu fekké da nga am loy ñaan nga ñaan ko tay moy c'est dernier jour